5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar Barthélémy Dias maire de Dakar bi nga xam ne rek ni ki démb rek gis nañ ko mu ànd ak ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko njiital Pastef dem foofee ca foire ba nga xam ne rek ñii di yëngu ci wàllum élevage ak yor jur ñoo fa daal di nekk ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko njiital Pastef ànd ak ki nga xam ne rek moo di maire de Dakar Barthélémy Dias demoon foofee rek ca foire boobee ngir seet ñi nga xam ne rek ñoo fay liggéey waaye nag njëkk loolee ka nga xam ne rek moo di Barthélémy Dias demoon na foofee ca Porokhane siyaare ki nga xam ne rek moo di Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides mu nekk loo xam ne nag rafet na lool ba Serigne Mountakha Mbacké sax yëkkati ay kaddu di ko jëme ci ka nga xam ne rek moo di Barthélémy Dias maire de Dakar di ko wax ne rek gis nañ li ngay liggéey ci réew mi gis naa sa taxawaay mu nekk ay kaddu yoo xam ne kaddu yu rafet la kaddu yoo xam ne Serigne Mountakha Mbacké mu ngi koy jëme ci ka nga xam ne rek moo di Barthélémy Dias maire de Dakar ba ki nga xam ne sax moo di Barthélémy Dias mu ngi koy wan ñi nga xam ne rek ñoom lay liggéeyal ak ñi nga xam ne rek ñoom la àndal ci ay maire moom Barthélémy Dias mi nga xam ne rek moo di maire de Dakar ki nga xam ne rek moo di Serigne Mountakha Mbacké daal mu ngi koy ñaanal di ko wax ne rek gis nañ sa taxawaay ci réew mi gis nañ li ngay liggéey ci réew mi moom mi nga xam ne rek moo di xalifa général des mourides jamono ji nag daal nay kontaan lool ci Barthélémy Dias mi nga xam ne rek moo nekk maire de Dakar moom mi nga xam ne rek demoon na fa fecc Porokhane dem siyaare ka nga xam ne rek moo di Serigne Mountakha Mbacké le 31 janvier 2023 wala kun mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.